auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk jullit yi fi teew yépp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di nuyu ñi jàkkaarloog ñun ñëpp di ñu seetaan di jiital ci nuyoo bi sunu wasila sëriñ Cheikh Anta Mbàkke di ko ñaanal mu yàgg fi te wér di ko wax mu tegal ñu ko ci loxoob sëriñ Abo Mohamed mi nga xam ne mooy jëwriñ Daaru Salaam gépp ñu ngi koy siyaare bu baax di ko jox wàccuwaayam taxawaayam ci bis bi rafet nañ ko lool. mu mel ni dañuy tënk rek kàddu yi daa doon lu mënta ñàkk rek waaye ñi fi jaar wax nañ lépp ndax dara mënee su ko cee dolli xanaa sant rek waaye bis bi ren moom diis na ci man diis goo xam ne ndax ni mu demee moo ni toll ci man ndax jëwriñ ji ma ko daan àndal sama dem bàyyi metti na lool waaye demuk sëñ Daawda moo gën a metti ci man ndax sama bàyyi liggéey na ba wàcc toll na fu mu mën a wàcc foo xam ne fa àggee de suñu maanaam kiiwul waaye sëñ Daawda fa ko fan ko soxlaa fa ko ñëpp soxlaa fa la ko suñu borom jële moo tax ba fi ma toll nii wax ak yow rek day mel ni image bu ma tegal la boo xam ne jógu fi ndax ni ñu yàlla boole woon ñu jaxasoo ndax famille bi rëy na lool waaye ni ma ci amee woon moom ak déggoo maanaam yaatu na lool moo tax nii fi jot a jaar nii buñ waxoon ca tudduñ ko rek appel bi dana des waaye ba leen yàlla defalee xel na ñu tudd ko man foofu rek laa bëggoon a waxe daanaka bu ma waxee woon foofu rek samay wax mën na caa yem ndax man li may doon ndaw ñu bari dañuy defee maa ko mag waaye moo ma mag waaye itte ju ne dama koy doxal damay doxal guddi ak bëccëg loo xam ne nii man la waroon ma doxali ko mais moom ci boppam dama koy doxal daaw ma dugg dara te yëgu ko kon moom ñu ngi koy ñaanal suñu borom seral ay yaxam te am nañ ci yaakaar bu baax ndax liggéeyal sëñ Tuubaa rek ko wér ndax am moom ca mbiram ma ba mu xewee lam am moom yombuta am mi ngi mel ni soxna njaxat si la mii fi bàyyeekoo rek moom itam imaasu bërki démbam moom rek la may jox ndax ñoom xidma rek nit ci sëñ bi rek tàmbalee ci sëñ bi yem ci sëñ bi noonu rek la doon doxe kon moom ren moom ñu ngi ko ci defal mention spéciale di ko ci gën a fàttaliku bu baax ak mboolem ñin ci boole ñëpp ak sunu waajur Baye Mbaye Dieye moom itam nga xam ne nii lii yëpp ci ndigalam lañ ko amee ak bëggam bis bi daanaka da yendoo di tuuru xéewal rek ndax mbégte ndax kilifa yi fi ñëw yëpp rek kon ñu ngi ciy sant bu baax di sant mbokku taalibe yi fi teew yëpp rek bàyyiwul kenn ku lim da ngay juum waaw sëñ Modou Fall mi nga xam ne wax dëgg moom itam kilifa la toy bàyyi ko fu sori ñëw fekke lii moom bis bi itteel na ko lool ndax cër bin ko ci jox wane na ni bëgg na ko safoo na ko ndax boobu ba tey fu mu toll damay woo téléphone di ma ci idée lu koy doxal ak lu koy tax mu taaru toujours mi ngi ci wax dëgg yàlla kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant ñi nga xam ne ñuy jàppale ci fu mënta àgg ñu àggal ñu fa muy soxna yi nga xam ne nii ñooy soxnaay suñuy jëwriñ ci kër gi ñoom ñu jël engagement ni ñu dañu jox leetar fu soppee sëñ mu roqee ne ñu dem fa joxal la ko nga xam ni comme niñ naan daanu dajut suuf mënuma àgg fépp ca am naa yéene fu ne ma àgg fa boo gisee may gën a sonn ci appel yi ak yooyu bëgg rek bisu sëñ mu roqee bi di jub si muy àddiye yi ñu ko ciy fàttaliku ca sëriñ bi amoon ci ndigal ci sëñ Saaliw moom la ñuy gàttandoo bis bi gàttandu bis boobu la moo ko sabab loolu moo tax ñu koy def at mu jot ginnaaw bañ ci amee ndigalu sëriñ bi ba léegi ba ren nga xam ni yéex na maa dem ci sëriñ bi laaji ko ndigal ndax mu génnoon waaye ma nekk ci activités yi commencé di def ndax daawuma def dara ca laajuma ko ndigal waaye comme mi ngi woon génnoon na te mënuma ko jot ma ne naa nekk ba mu ñëw waaye bi mu ñëwee rek ma dem siyaare ko dëgg yàlla mu accueillir bu am solo ñu waxtaan ci bis bi mu safoo ko lool ni man noonu laa ko gën a jàppe noonu laa ko bëgge waaw maa ngi la ci gën a encouragé di la ci ñaanal ba saafoonteeg man ba ma jóg bay dem mu woowaat ma ni ma sëñ Mbàkke ma ne ko mu ni ma fii ba bis ba loo gis ma na wóor na sëñ Tuubaa nii la ma ko waxee ni ma bantul ma ko ñetti yoon
ni ma fii ba bis ba loo gis man Seex Anta mii la. moo tax sama xel dal na ci lool ndax mbég gum ciy am boo gisee ma ciy gën a sonn yàlla seeda na ni itte gum ko jox moom la waaye du am koom mu ma ciy wut du aw tur du dara yàllaa ma ko nattoo ma bëgg sëñ mu roqee di ko ñaanal di ko ci sàkku tiyaaba ci moom moo tax saa yu jàllee ren ma tàmbali ko waajal déwén ci samaw ñaq ak activité bu ma nekk dama cay nekk rek li naan sëñ Muntaxa naan ku dem ma dem ku demul ma dem foofu laa ciy toll waaye ñi ma ci yàlla booleel ñoom sax ñoo ma ci gën a sawar dañ may jiitu sax faf muy ñi nga xam ne ku seetaan image yu njëkk ya ba seetaanaat yii nii ña ma ci àndaloon ba muy sosu ba tey ñooñu laa ciy àndal te booba mënuma dara waaye fi mu ne nii moom yàlla def na tubaarkàlla lu ma ci bëgg a def mën naa koo def ca duma ko jéggaani fenn waaye cosaan li ko sabab man damay bëgg ña ma ko daan àndal rek fu mu jotee rek ku ne ma woo la cër ba ma la ci joxoon ma jox la ko ba keroog nga ma cee amal ngànt waaye sa yàlla sutural na ma ba kenn mësuma cee gàntal ñoom buy jub si sax ñoo lay woo ndax naan la yaa ngi waaj dem na ba bis bi moomatuma ko buy jub si Daaru Salaam koo dajal danaan la yow de sa bis bi yaa mi ngi jub si kon loolu ab soññ la day dem ba nga toll foo xam ne moomatoo ci sa bopp kon loolu rek tawféex la kon liggéeyal sëñ Tuubaa rek mooy li am solo daara jii nga xam ne nag fi laa nekk nii muy sama kërug bopp nga xam ni sëriñ bi moo ma ko joxoon muy sëriñ Seex Anta pàkk bi yàlla degal ma ci nam bi ba mu toll fii mu toll ba yàlla dogal ma dëkkal fii soxna sama benn soxna ne fee ca gaawaan dëkk ak sama waajur wu jigéen ginnaaw ba fi sama waajur wu góor jógee ñaari soxna yi nekk fii may dundal fii di dundal fee nekk gam ne fee it nag ndigal rek moo ma fa bàyyi bala ma koy jël di ko indi fii il faut ma am ci ndigal ndax ren bi nga xamante ni sama waajur wàcc na bare nga naa ma xanaa fële nga koy defee waaye man lu may def rek ndigal laa koy defee sëriñ bi rek moom moo ci am kàddu ci loolu su ma wax defee ko fa rek foofu laa koy defee incha allah ñuy ñaan ngeen ñaanal ñu ci daara ji fii ñu nekk di fi nam na bi fii ngeen ñuy defe appel bi jàkka la li ma fi naan lépp suñu boroom mottali ko ba bu déwén buñ fi ñëwetee mu gën a mucc ayib ndax daaw ban koy def nii melutoon nii yokku na bu déwénee mu gën a yokk rek loolu la ñuy ñaan maa ngi sant ci sama xol mboolem ku fi teew rek mënumaa lim kenn di juum ndax ñëpp kilifa yi lim nañ leen ba ci ka ca gën a ndaw ba ci gën a mag rek maa ngi sukk samay di raam di la sant di la gërëm di la ñaanal te gis nañ jàpp gi ci suñ xol lañ ko tibbe ba lii ñuy def rek yi wun ci am yàlla na ma ci ñëpp ëppule barke sëñ Mudu Rox di beeral nuyoo baax sëriñ Maam Njaga Silla mii di doog a ñëw di suñ jëwriñ ca daara ja ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di ko jox wàcc waayam ak mboolem ñu fa bàyyi ñëpp rek sëñ Fàllu Galas Silla mi nga xam ne moo fi yebal Assalaamy site bi ñoom itam ñu def ci ak jàppandal lool wax dëgg yàlla at mu jot nii lañ koy ànde ak ñun nga xam ne ren dañ cee gën a jël décision pour engager bis bu àggee ñu mën koy def ay direct ci seen YouTube beeg ak rajo beeg télé beeg yëpp rek te def ci ak jàppandal bu baax a baax ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm incha allah